Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw dana wax ci Sala Bigué gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko amul géwal bépp président bu mus a jaar Sénégal am na géwal Ousmane Sonko amul géwal moom loolu moo tax Ousmane Sonko bëgg ko genre. Mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube di mën a promouvoir suñu vidéo di ko mën a conseil yeneen nit yi pour ñu mën ko seetaan. Ousmane Sonko dafa dugg ci langue politique bu duggee ci langue politique li mu njëkk a def mooy dafa wane ni moom gëmul ñun li ñu gëm. man Ousmane Sonko mosuma gis ñu ne kii mooy géwélu Ousmane Sonko mosuma ko gis. ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam. alors nga ko jàppal. non jàppalu ma ko dara ma doon ma koy jàppal lu ma koy bàyyil maanaam. dama ko gisagul. Senghor bi mu fi nekkee Yandé Codou géwélam la woon Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee ku ne xam na Kati Mbaye ak ki nga xam ne tamit moom mooy géwélam bi daan ki daan Abdoulaye Wade ay góor gu dëgër ak yeneen géwélam yi dëkk ka moom Kébémer. waaw Macky Sall bi fi nekkee ku ne xam na ni Daha Seck ak ñoom kii Ngom ñoom ay géwélam lañu Ousmane Sonko gisuma géwélam. te ñun bu ñuy ñëw ci kilifa. ci non nga baal ma ay président lañu. Sonko amu ko fi nomba tànk président. mais dafa bëgg a nekk président Abdoulaye Wade avant muy nekk président la ànd ak ay géwélam. Abdou Diouf avant muy ànd ak président la ànd ak Mbol Seck moo doon géwélam ñoo bokkoon école primaire 6e primaire ba CM2. Senghor moom xam nga ñun dañoo judd rek fekk ko Yandé Codou. Yandé Codou ba bi muy gaañu sax dafa woolu Yandé Codou tiim ko woy ko une semaine après mu gaañu. ah ilaha illa astaghfirullah. kon kooku. amoon na géwél Ousmane Sonko ñun bu ñu xamoon géwélam ñun communicateur traditionnel yi. ci moom la ñuy jaar. ni ko c'est-à-dire fi may waxee nii dafa xóot daal. ñun du ñu dem ci directement ci moom ci géwélam la ñuy jaar. ni ko yaay géwélam ñu ne bu ñu sañoon nga waxtaan ak moom ci nànkam mais gisuñu ko ak géwélam. mais ci lan nga bëgg a waxtaan ba pare ci xam nga su ma doon wax man. si 2019 yéen a ngi fàttaliku sur émission TMTC yi ñu daan def. boobu la Ousmane Sonko di commencé boobu affaire Adji Sarr yi yëpp amagul. am na benn bis boo xam ne dama ni leen ñi ànd 19 2018 2020 parce que nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg boo ko bañee da nga koy wax dëgg mais ànd ak nit ki lu mu def nga ni baax na doo gis ay défaut moom dina dem ba day jàpp ne amatul défaut moo tax Ousmane Sonko dama ko yërëm. parce que dafa ànd ak ñoo xam ne dañ koo topp rek ci li ko neex bi ci des. Ousmane Sonko dafay ndaw. day xale bëgg réew mi boo ko bëggee da nga am foo war a jaar xam nga fi nga war a jaar mooy fan xool nit ñi li méngoo ak ñun suñu culture fii ci réew mi nga adapté wu ci maanaam di communiquer ak religieuse yi maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk couleuru diine yi. da koy def de. waaw maa ngi ñëw waxewuma foofu de. tey di nga jékki-jékki ñu ni Déthié Fall tey Sorano tudde nañ ko benn conférence Déthié Fall dem fa saafante ak ñooñu wala Khalifa Sall dem fa saafante ak ñooñu. côté boobu laay waxee mais man gisaguma dara lu am ci réew mi ñun Ousmane Sonko lañ ko tuddee. parce que ubbiwul ay buntam ci loolu te loolu dafa bokk ci suñuy réalité dina tax nit ñi mën ko xam nit ñi xam ki mooy kan bu ëllëgee ñu mën di ko défendre. li nga ko tuddeewul drapeau ca làmb ja tuddee ko ay. ba tey yooyu yëpp mën na ne yooyu sax njóog ba tey ci li may wax. mais waaw day neexal da koy ndef day gën a neexal day gën a neexal yoonam. tey bu ñëwee ci làmb ja tey imagine toi il faut ngaa jël micro bi waa tey na drapeau Ousmane Sonko la moom lañ ko tuddee nit ku baax naa nga mu wàcc ñëw nit ñi kii ko ñu xam ne kii vraiment nit la ko xam ne xam na suñu réalité mi ngi ci. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. père kooku bu muy ñëw wala boog ci discours am li ñuy dégg moom rupture la wax indi leneen
teg loo xamante wuute na ak nit ñi ni ñuy doxalee. est-ce que kon ni muy doxalee nii war na la bett. maanaam yii ñuy def man jàpp naa ne du yoon te xëy na doxalu réew mi du ma doxee ci noonu est-ce que yow kon ni muy doxalee nii war na la bett. kon maanaam li muy tey bu ñu tuddee woon Ousmane Sonko drapeau. xëy tuddee ko beneen événement. te ñu xam li ñu nekk ci ginnaaw ndax yi budul dara it di nga yëkkati dara jàppale nit ñi ci xew ma. mais loolu kon moom daf ko bëgg a def rupture. non di dama j'essaie de je spécule damay wax parce que ma ne. xam nga man xam nga li ngay laaj nag waaye ma xam naa li may tontu. mais événement yi ñi ngi koy tuddee yëpp ñëwuñu fa loxoy neen. après ñëwuñu fa loxoy neen. après ku ci ne dañuy ñëw pour jàppale. après laa ne la bu dee moom xam nga man xaw ma Sonko xamaanu ko. yow xam nga si jotaay man tasewu ma sax ak moom si jotaay. dama bëgg mu leer. mais c'est-à-dire ndax ma dugg c'est juste damay jéem a wax ne bu fekkee moom foofu lay waxee ne leneen la bëgg a indi. est-ce que kon mu doxalee nii war na la bett. non du ma bett parce que nit ku ne ni nga mel noonu ngay doxee. mais dafa war a xam ni moom comme dafa bëgg a yor réew mi il faut mu xam li nga xam ne dafa bokk ci réew mi te yàqut réew mi loolu mu àndi ceeg waa réew mi foofu rek laay waxee. non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo ndeysaan Sala Bigué moom dafa xamul rek moom train bi daf ko fee bàyyi de man dama yaakaar ne moom 2012 la nekk wala 2011 wala 2009 ndax moom xamul na ne lii muy wax nii système bi ci la bokk ndax sénégalais yi ñoom système bi lañ bëgg mu changer ndax président lañu faluñu buur mooy am ay géwal am ñu koy toggal am ñu koy tëggal di ko waxal ay maamam naan ko sa maamam fi defoon lii sa maamam fi defoon laa mais président dañ ko fi fal pour mu liggéey Sénégal président bi nga xam ne nii dafa am ay géwal yi di ko woy di ko tagg di ko invité ay làmb moom kañ lay am jotu liggéey kañ lay am jotu defar Sénégal ak suñu ressources yi nga xam ne nii ñoo nekk biir Sénégal kenn bañul président mu am ay géwal mais du force du obligation président xaarewuñu ci moom mu am ay géwal yu koy taggal maamam ndax faluñu ko pour mu ñu koy taggal ay maamam dañ ko fal pour mu liggéey pour mu taxawu soxlay askan bi ndax yow instant yi ci système bi nga bokk képp ki nga xam ne nii ci système bi nga bokk instant yi nii ay intérêt dañoo menacé wu ndax yaakaar nañ ne président Ousmane Sonko bu ñëwee géwal yi dootuñu woyaanati géwal yi dootuñu amati xaalis ndax ñoom dañoo doon ay nit yi nga xam ne nii dañuy toog muy dox muy kalaasu Ablaye Mbaye peex bi képp ki nga xam ne nii bañ na Sonko rek lii nga ko bañee ndax ay intérêt moo menacé wu ñoom dañoo njort ne président Ousmane Sonko bu ñëwee géwal yi dootuñu doxleeti ñi nga xam ne nii ñooy woyaan di topp président yi muy kalaasu Ablaye Mbaye peex bi Khadim Samb consort mais président dañ ko fi fal pour mu liggéeyal Sénégalais président Ousmane Sonko sénégalais la comme bépp sénégalais dafa am culture am aadaam am lépp bu fi ñëwee nekkul na ne dafay dàq ay géwal yi wala dafay dàq kenn dootul feccati kenn dootul demati soirée ndax mës nañ ko laaj question bu mel noonu ñu naan ko yow ibaadu nga boo faloo est-ce que nit yi dinañ defati ay soirée ay concert yu mel noonu moom Sénégal lañ ko dénkuñu ko boîte de nuit wala dénkuñu ko géwal yi wala dénkuñu ko yeneen xeet yi président Ousmane Sonko bu ko yàlla defee muy président sénégalais yëpp lay géwal yeeg géer yeeg bépp xeet bu nekk biir Sénégal ci la bokk nañ leen concentré wu ci li nga xam ne nii moo am solo mooy nu ñu jéemee investir suba président Ousmane Sonko mu tombeek anniversaire am ñuy profité ci occasion bi di ko souhaiter joyeux anniversaire président Ousmane Sonko mu sell mi lépp loo dund doyul yàlla na la yàlla may gudd fan may la wér coono yi nga xam ne ni dañ nga ko ci Sénégal yàlla bu mu neen yàlla na fal 2024 nga doon président bi nga xam ne nii yaay fiy jëlee système bi képp ki nga xam ne nii ci système bi nga bokkoon képp ki nga xam ne nii ci ñu doon noot sénégalais yi ci nga bokkoon wala ñi doon sàcc xaalisu sénégalais yi ci nga bokkoon bu 2024 ñu mun la yóbbu ci yoon nga delloo si waat xaalisu sénégalais yi bépp bakkan mi nga xam ne nii ñàkk nañ ko ci durant mars 2021 ba 2023 bii nii ñu mën leen àtte seeni njaboot xam ne ni ñii ñoo rey seeni doom ñu tëj leen ci prison bi sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf